مصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وشريتها من الشيطان الرجيم rabbi onze bi min hamashati shayatin wa onze bi rabbi yahdurni bismillahir rahmanir rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki julli yi mbokki dëkkandoo gi mbokki am di jaal ñu ngi leen nuyu bu baax ku ne si tur ak sant dem mbégte contentement bi ma joxe parole avant tout damay présenter man la Modou Gueye sama kàddu nag maa ngi koy yëkkati ci kàddu président daayira bi Touba Mbaxe ñu koy wax Nourou Daarayni man maa vice président kon maa ngi wax ci kàddu le président Abdoulaye Diop jàmm mbégte contentement bu baax a baax di ziar ñëpp sama kàddu nag ci ñaari point laa koy tënk muy ci wàllu sant deuxième point bi ci wàllu tolluwaayu dëkk bi te loolu sax bu fekkee am ngeen kii tey ci ngoon waxtaan nañ si mooy sama interview moo defam waxtaan naa tolluwaayu dëkk bi mais tubaab bi ne la répétition est pédagogique il va falloir que moo waxaat si comme ñëpp teew na premièrement mooy di sant ñëpp muy waa dëkk bi muy daayira bi Nourou Daarayni sant ñëpp poste yëpp su ma limee damay jum tout ci kaw ba ci suuf le président ba ci sous commission yi ci suuf kontaan naa ci yéen gis naa taxawaay bi di sant sunu papa yi le chef de village Pape Alaj Diop ak imam bi Barage Diop ñu ngi koy jaar wér di wax ni ku ñëwee dañ laa dee bu fekkee ñun dem na ma tollu fii suñu papa yi ne fii ñoo taxawal lii ba ñun ñu am fit di tollu fii bay dem te li doxal dëkk bi ñun xale yi ñoo ko mën a mettre en œuvre parce que ñii seen wàllu wéy na may war nañu yoon ni nii dem leen te mënatuñoo ñu jàpp suñu loxo naa dem leen déedéet ñun ñooy dem ñu topp suñu ginnaaw kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di sant waa dëkkandoo yi mu waxee dëkkandoo yi mooy dëkk yi wër Mbaxe muy Mbaaleen Càlle Daaru Ngeer Looyeen Ndëri Gàdd dëkk yëpp su ma limee dama jub ñu wër Mbaxe ñëpp bërki dem ba léegi ñu ngi ci base bi ñu ngi fi duñu jàppale ci base bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen ziar bu wér bu baax a baax a baax sama deuxième point bi nag comme sant naa pare pour ne pas trop durer parce que temps contrainte temps la am deuxième point bi muy wàllu doxuwaay dëkk bi man je me disais que par exemple instant yi dëkk bi fi mu toll su may wax slogan son excellence le président Macky Sall li mu wax le plan Sénégal émergent je me suis dit que sentir moo ko mbaax je m'explique parce que nous sommes en 2020 suñ tolloo fi mu toll nii ba dëkk bi nekk nii ñu am ndox ñu ne xëcc na ndox ñëw na dëkk bi premier point bi ñu toog 3 mois amuñu ndox kon loolu on parle pas de plan Sénégal émergent bu amee benn femme boo xam si peut-être am na fu mu toll war a dem hôpital amuñu poste de santé boo xam mën na ko accueillir pour faire les preuves nécessaires il va falloir que ñu jël sareet wala jël oto des kilomètres yóbbu ko foofu kon moo xoolee ak sa boobu le plan Sénégal émergent implique le village de Mbaxe troisièmement bi l'électricité nécessité de la vie la certes am na mais boo xoolee éclairage public bi yéen a gis seen bopp su ma juumul maanaam événement lay tàkk pourquoi te pourtant bu dee loo xam si nécessité la c'est pas gratuite ko am na loo xam si peut-être am na jéego yu si am ñi sant ñi koy doxal mais comme damay wax di plan Sénégal émergent foo plan Sénégal des na muy lépp dëkk bi ak muy suñu point suñu daara alxuraan ji may wax foofu mais loolu du ma reprocher état wala quelque chose comme ça ñun dëkk bi ñoo koy doxal parce que adduna bi munoo am dara lu am solo loo xam si lu gën a am solo du alxuraan te ku teddal alxuraan di nga jëm ca kawam te lépp loo def ci alxuraan suñu borom na la ko fay te kon suñu daara ji maa ngi ñaaxaat xale yu góor yi ñun waa dëkk bi ñoo war a takku defar ko te dañ ko war a defar suñu patrimoine la parce que ku ñëw fii gis daara ji kër Sëriñ Tuubaa ak ñu naw muy leneen li nga xam si moo fi amaat muy wàllu école beeg poste de santé comme ñu ko waxee ñun waa dëkk bi ñun xale yi ñoo war a déterminer defar ko waaw kon pour ne pas trop durer sur la parole maa ngi tuub bu baax di sant ñëpp di am mbégte contentement encore une fois parce que li mu wax lépp presque wax naa ko ci ngoon discours bi ma defoon ci ngoon
dama koy répéter nii rek la répétition est pédagogique di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni am nañ mbégte contentement bu baax a baax a baax lépp lu ñu wax fii rek encore une fois te sant gi dama xaw sama xel wax fat muy groupe Ndiobène bi nekk Touba xam nga li ñu def dafa doon loo xam si c'est pas évident ndax nit jógee na dëkku maamam dem fàtte ko am naa ñoo xam boo waxee seen dëkk maam sax danaa fuy foofu ils ont oublié ça ils ont fait l'impression ñu koy fàtte parce que du force sama maam fi nekk samay maam fi nekk am ñoo xam juddoowuñ fi seeni doom sax xamuñu fi mbaaxee mais dañuy jël seen ñax di ñëw di jàngi di ko def li may lim sax mënuma lim liy def ci jàngi ñu ngi leen sant bu baax di leen lool tey bi demee fee daara ji sëñ Xaat Jóob jëlal na parole wax fa lu am solo wax dëgg yàlla ñu koy sant bu baax di ko gërëm wax dëgg yàlla am na mbégte bu baax a baax xam nañ fi ngeen dëkk bi toll li ngeen def dañuy ñaaxaar bu baax ñun ñu yeewoo dëkk bi suñu papa di fi yeewoo ndax li ngeen def moom am na solo bu baax a baax ñi leen sant bu baax di xam ne ñu ngi seen ginnaaw te dina waxtaan incha allah te mu waxtaan noonu juboo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatu fala wa inni amadu lil